gis nga xale yi ni ñuy embarqué ci gaal yi càggante am na ci bu ñu ko nangoo ak bu ñu ko nanguwul am na càggante xalifa alors kan mooy responsable bi fan la càggante gi jógee mais seetaan am na ci nit ñi dañ dul dénoncer seeni ay doom bu ñuy waaj nit ñi lu tax duñu dénoncer ñiy defar gaal yi mais ñun tam am nañu ay garde-côte yoo xam ne dañuy veiller du matin au soir ci géej gi ba leen du mën a traverser ci anam gu méngoowul ak yoon Sénégal ak Mauritanie ñoo taxaloo Mauritanie Maroc ci wàllu géej donc fu mu ci doon am nañu ay garde-côtes yoo xamante ni bi mun nañu veiller xam nga ni gaal bu bàyyi ko Kafountine bëgg a traverser romb dëkk yi muy romb yëpp Petite Côte ba yéeg Grande Côte pour dem Mauritanie te gisuñu la fenn mënuñu la jàpp fenn te gaalu immigration clandestine Baye Moussa dafa yomb a xàmmee parce que li ciy nekk ci ay nit du nekk ci gaal buy nappi normal ci ay nit. donc duñ tolloo donc jàpp leen yomb na lan moo am ci immigration clandestine bi waxoon naa ni am na mafia loolu moom kenn mënu ko dindi parce que am na ñoo xam ne tey seen bakkan lañ ci teg parce que xeetu trafic illicite la d'ailleurs sax man ci lay delloo kàddu yu président de la république bi mu waxee ni il faut ñu xeex piraterie maritime. dama foog ni du xeetu piraterie bi ñu xam ay Somalie di arrêter ay bateau di jël seeni ay biens di leen menacer yenn saa yi ñu rey ci kenn defe naa du genre boobu. ni ñu ko mën a comprendre mooy immigration clandestine parce que loolu la Sénégal di nekk victime tey mais xeex bi dañu war a gën a baral jéego yi parce que ndaw yaa ngi jeex. dëkk bi amatuli xale. beneen question bi mooy phénomène bi lan la. da ngay gis ndaw loo xam dafa doon mus a wax ni immigration clandestine kay mu dégg maa ko wax gaal naa dugg ci géej gi di xanaa man damaa dof mais da ngay jékki-jékki ñun la fay na 1 million dugg na ci gaal yi wala fay na 500 000 dugg na ci gaal yi mais bàyyi ay bien bàyyi jabar bàyyi doom di tenter benn voyage boo xam ne wóorul nga ndax nga egg di nga egg wala déet beneen bi ci des mooy Sénégal metti na mais est-ce que dem daa tax nga dugg bu mu gàcce. beneen risque bi ci nekk ndaw yi il faut ñu xamal leen ni ku dem te amoo këyit dootoo gis sa yaay dootoo gis sa papa il y a des risques te ñi dem foofu aussi tanewuñu ñi fi des courage la laaj ndaw yi fokk ñu gën leen a jàngalaat motivation. comme échec am na ci gouvernement bi nguur gi nag moom fokk ñu nangu ko am na échec wax dëgg yàlla am na échec ci politique de la jeunesse politique d'emploi téye ndaw ñi ak xeex vraiment comme ni ñu koy waxee immigration clandestine. mais dëkk boo xam ne ay ndawam ñu ngi jeex doo comprendre tey boo demee ci marché luuma yi place yi dafa wàññeeku feesul ni mu doon feese boo yu bëri dem nañ dootul fees comme ni mu feese marché luuma yëpp nag. ñu bëri jël nañu géej gi nga dem ci atelier yi nga dem ci fi ñuy defee maçonnerie nga dem ci tool yi bay ay jardin ñëpp dem nañu ñu néeway egg ñenn ñu échoué nañu ñi ci yàlla bëgg ñu sauver ñu delloo siwaat leen. mais comme léegi sax dañu am politique boo xamante ni bii dañuy delloo siwaat ndaw yi dem foofu mais dem bi sax léegi risque la imaginez traverser géej gi dem ba Espagne ñu yabaat la ci avion indiwaat la loolu moom politique gu échec gu gouvernement la quel que soit nit ki ci li yoon wax ci convention yi nga xam ne Sénégal dafa bokk ci réew yi ko ratifié immigré bi dañ ko war a protéger te bàyyi ko fi mu bëgg a toog xam nga immigration dafa am ay charte dafa am commissariat immigré boo xam ne dafa bootu ci Nations Unies. ki déplacé wu dem fenn dañ ko war a bàyyi fi muy toog soit mu déclaré mun na ñëw nekk refusé guerre refusé politique wala refusé boo xamante ni bii menace sociétale la c'est-à-dire que ñu ni xëy na kii góor jigéen la xëy na kii day jàngale daara xëy na kii société bi mu nekk bu fa jàngee alxuraan dañu koy sonal donc yooyu yëpp ay day sabab daw làqu wala ñu ne kii fa mu nekk amatul liggéey donc foog mu sauver boppam fi nga nekk ba egg fa yoonu mbootaayu xeeti dafa wax ni dañu la fa war a bàyyi donc indi bi ñu indi immigré yi ñu ngi jalgati dañu la fa war a bàyyi xool nu ñu leen encadré soit ñu dëkk ci ay centre soit ñu jéem a trouver solution soit ñu jël problème bi exposé ko ci mbootaayu xeet yi ñu jéem ci trouver solution d'ailleurs américains yi nga xam ne ñoo ñu tane ci wàllu droit de l'homme moo tax booy ñu bëri léegi Nicaragua bi la ñuy jaar pour dugg États-Unis foofu itam Baye Moussa dinaa fi profito lancer ci benn appel waa Sénégal yi nekk États-Unis
am na ay sénégalais yoo xam ne bu ñu awee Nicaragua dugg États-Unis actuellement ñu ngi fa di souffrir ñu ngi ca mbedd ya parce que amuñu fu ñu dugg te amuñu kenn ku leen jël en charge gis nga jikko yooyu foog sénégalais yi bàyyi ko gis nga képp ku nekk États-Unis ak li nekk États-Unis ci ay centre d'orientation c'est-à-dire mooy ay kër Serigne Touba kër Mamadou kër kaneen yooyu ay xeetu daara la yu mën a dalloo ay nit pour benn temps bu gàtt tey ay sénégalais dong ñoo nekk ca mbedd ya ci États-Unis di tëdd di nelaw ci mbedd yi bu ñu fi indee problème dañ leen di embarqué waat ñu ñibbisi mais balaay booba ñoom la fa ñaata association moo boot ay sénégalais nekk à l'étranger surtout aux États-Unis mais ñooñu nañu joxantal loxo gàttanu seen ay rakk du ñuy dem ñëpp a fa am ay mbokk mën ngaa wàcc sax woo sa mbokk du la jël nañu joxantal loxo utiliser seen association yi dalal gan yi fa ñëw doon ay sénégalais bu Jolof neexoon du ñu fay 2 millions dugg avion wàcc Nicaragua risque ci géej gi ñu risque ci oto yi ñu def presque 20 jours ci yoon bi pour dugg États-Unis donc bu ñu duggee bu ngeen leen gisee jël leen fat leen ñu am ay liggéey parce que ñoom déjà boo duggee États-Unis te amul kayit doo ñibbisi mën nga faa def 10 ans ba 15 ans ba 20 ans boo amul kayit doo ñëw Sénégal déjà ñun dugg nañ ci benn ghetto boo xam ne yaakaar moo leen fa duggal mais boo fa defee 1 an ñu la sa papa dee na doo ñëw boo fa defee 1 an ñu la sa yaay dee na doo ñëw. mais loolu dafa ñaaw loolu rafetul seuls les Sénégalais ñoo nekk ci mbedd États-Unis yi éthiopiens yi nigériens yi fu ne nit de parce que phénomène bi c'est mondial. fépp la nit ñi jógee di wàcc di aw Nicaragua di dem États-Unis mais amul benn nationalité booy gis ci mbedd ma ñuy galérer ak di souffrir c'est que itam bu ñuy wax suñu nguur yi te ñun mënuñu joxe exemple bu baax pour wan suñu nguur yi ni leen ñoo leen devancer mais amatuñu droit attaquer benn nguur parce que ñun ak nguur yi ñoo yem kon la ñuy def muy ñàkk yërmande ci askan bu Sénégalais mënee aw Nicaragua dem États-Unis xamu fa mbokkam wala mu woo mbokkam te mbokkam du ko jël mu nekk ci mbedd yee taxawaalu te ñu am fa ay daara am fa ay jàkk am fa ay centre d'orientation mais que Serigne Touba États-Unis lu mën a servir. bari centre d'orientation daara ak yeneen ak yeneen. nga téye fa nit ki benn 3 mois mu dem uti fu mu dëkk am job loolu rafet na. mais Sénégal yi nekk États-Unis taxawaalu fii bàyyi Jolof neexul moo tax xale yi di bëtt mbedd mi di bëtt géej gi di bëtt fu ne di dem bu ñu wax ni ay boo amee 2 millions fay ko pour dem Nicaragua fii bàyyi am fi 10 millions taxulaa tekki. parce que boo fiy tabax boo jëndee terrain 10 millions yi xaaj na te nit ñi kër la ñu bëgg ak oto teraanga la ñuy wut ci àdduna boo amee kër ak oto ak soxna am benn assise bu la permettre nga toog dootoo tukki loolu la booy di wut si à l'étranger donc foog ñu jàppale leen te bañ a ànd ak ñiy def politique gu xas ndaw ñi ak di leen dénoncer. dëkk bi doxul dëkk bi dafa bari ay problème dëkk bi nit ñi dañu triste xol yi dafa ñëkk dëkk bi am liggéey yombul. dëkk bi dañu lay tooñ di dugg ci ay 18 yoo xam ne seen yoon nekku ci dëkk bi dëkkub weerante la dëkk bi dëkkub toj la yàq dëkk bi dëkkub ay njiit yu ñàkk yërmande la dëkk bi dëkkub marché bu ñu contrôlé wul la yooyu nag bu dajaloo ndaw yi di tiit di dem di leen fekk si bàyyi yaatal leen fi ñuy ñëw quoi parce que ñoom déjà ñu ngi souffrir parce que dootuñu ñibbi si fii ak amuñu papier. ban yoon la ñuy jaar xanaa ñu awaat yoon bi ñuy jaaroon bi ñuy dem te mënoo liggéey ba am teraanga bëgg ñibbisi waat di awaat Nicaragua xanaa doo ko def moom booy ñibbisi xanaa di nga ñibbisi di xale yi de wàcc diri wàcc aéroport pour sa valise moom la ñëpp yi ñaan donc nañu dimbali ndaw yi moo xam ñu nekk Espagne moo xam ñu nekk Italie Baye Moussa gis nga xale yi wàcc Espagne bu doon ku ci wàcc Espagne beneen moodu fat la 3 mois du ñu dajaloo ci centre yi di souffrir di sonal tubaab yi bu doon ku ci wàcc am ko jokkool ku nekk Angleterre wala ku nekk Italie wala ku nekk Espagne wala ku nekk Allemagne kenn fat kenn léegi yi fi wàññeeku immigration clandestine loolu mooy turam quoi mooy clandestinité moo ci nekk mais parce que fi ñuy jógee neexul. Jolof man duma en tout cas ñaaxuma kenn mu def immigration clandestine encouragé wu ma kenn mu def ko mais loolu bu ñu ko bëggee xeex suñu gouvernants yi ñooy taxaw wax ak ambassades yi. il y a des pays yoo xamante ni bii tey sénégalais ñu ngi fay dem bari fa ay tànk mais taxul ñu xeeb même ko ci immigration visa wu Dubaï méttiwul visa wu Chine méttiwul
mais ñoom dañoo defal seen réew ba de telle sorte que boo fa amul bérébu liggéeykaay soo ko dem boo demee ci hôtel ngay dëkk boo yóbbu ay millions doo fa mën a dund donte woon ni pays Europe yi ñuy dem devancé wu ñu leen donc ña nekk foofu à l'étranger foog ñu bàyyi xel immigré yi ñëw dimbali leen ñu bañ di fanaan ci mbedd mi. ñu bañ di sonal américains yi ñu bañ faa nekk ay situations yoo xam dañu leen di rapatrier loolu dafa ñaaw boo bëgg attaquer nguur gu échec nag ak ñàkk a doxal yow da nga cay nekk. boo ca nekkee di nga mën a am loo wax nguur gi mais am opportunité fatoo kenn mënoo fanaanoo benn sénégalais ñetti fan mënoo ko jox mu lekk ñetti fan sénégalais yi nekk ci mbedd États-Unis di taxawaaloo di lambari te ñaata sénégalais ñoo nekk États-Unis man ni sénégalais yi nekk États-Unis nañu fat booy yi aw Nicaragua parce que image yi ñuy indaale foofu noonu la Jolof mel dañu bàyyi dëkk boo xam ne image bi neexul xolum ni neexul xupp menace tiital tàkkale politique saagante koom-koom gu doxul mbay mu doxul société yuy tëj liggéeykat yu ñuy exploité yooyu moo fi nekk moo fi bëri lool kon bu booy ñëwee fàtt leen quoi ngeen partagé seen li ngeen di waxtaatu c'est mieux Khalifa. voilà c'est important ba Baye Moussa est-ce que jotul aussi ñu xam lan moo xew ci li nga xamante moom mooy mbirum immigration lool sax jotul dafa wees Khalifa ndax El Hadj wax na lépp mais man côté bi mooy ñi ngi waajal ay série de rapatriement mais man dama suivre benn documentaire ay Guinéen yoo xam ne Guinée Conakry boo xam ne kuréel gi nga xam ne day saytu lépp lu aju ci wàllu immigration OIM ñoo leen encadré d'accord ak seeni autorité ñu encadré leen jox leen financement ñu nangoo dellusiwaat seen réew toog investir di liggéey léegi nag man li may laaj bi samp mooy doomu Sénégal yi nga xam ne bu dee dañ leen di rapatrier ñu war a ñëwaat ci yan condition ak ku ko accordé ak ci yan base lañ ko accordé ak bu ñu ñëwee lan la ñuy teg ci seen loxo. xanaa 10 000 ak 70. man loolu documentaire mi ngi ci internet bi ay Guinéens yoo xam ni OIM da leen a encadré yëkkati benn somme te dañ lay laaj ndax bëgg ngaa dellu ba pare. boo d'accord pour dellu ñu door laa encadré financièrement nga wàcc sa aéroport ñu gunge la nga investir ñu jox la ngay investir ñu encadré la nag ci sa biir dëkk. duñ forcer kenn. déedéet. léegi nag ñi ngi wax naan xale yi jaar ci géej gi Khalifa xam nga lu mooy ragal ndaw ñi nga xam ne avenir u dëkk bi lañ woon Khalifa xoolal ñi dem ci géej gi yaa ngi dégg ku ne la ci biir géej gi dama naan maa ngi dem boutique ba jënd sandis maa ngi dem boutique ba jënd cigarette te nga nekk ci diggu ndox gaal gi teer géejawaay ñi ci wàcc bi ñu leen di jël nee na am na ci koo xam ne dégg nga li mu doon wax maam wax yoo xam ne day dem ba dépassé la est-ce que kooku mi ngi ak sagoom li ma soxla ci nàngam daanaka li ci gaal gi doyuma léegi nag Khalifa ñooñu bu ñu ñëwee maam psychologiquement ñàkk gi ñuy ñàkk ànd ak seen sago est-ce que dinañ amalati seen bopp njariñ ba koy amal société bi ku leen koy teg joxoo leen li ñu soxla mënoo leen a encadrer joxoo leen benn moyen boo xam ne dina leen mën a permettre ñu toog ci réew mi mais débrouillé nañ ba dem fële. mais négocier fëgg ci table ji kay fexe ba ñu insérer leen ñu bàyyi leen ñu dugg wala nga fëgg ci table ji fii ñuy joxe visa et voie normale dafa metti justement Baye Moussa comme li ñuy xeex ñi clandestin bi est-ce que tey li jiitu lépp mënuñu leen yombalal visa bi parce que tey jii bu fekkoon ni yombalal nañ leen ko yaakaar naa ne xale yi duñu jël gaal bi la fekk léegi ñu mettital visa bi wutum visa bi te da ngay ñaanaat ba sonn te duñ la may est-ce que nekk loolu lañ nga war a ñëkk a lutter xeex loolu ba pare balaa ñuy wax waxu clandestin bi. loolu wax nañ ko fi waxatu dégg nga El Hadj wax na la ambassade tel boo fa demee nangam lañ lay laaj ci frais de visa. ñaata yoon la ko répété waat ko ñooñu bu ñu demee ba am problème mu gab soxla xaalis dañ naan dañuy maye visa. léegi nag ñaata nit ay daw pour dem pour déposer ji kenn ku ci ne say frais de dossier yi ngay frais de visa rendez-vous bi ngay jël loolu yëpp doon benn coût boo xam ne lim lay coûter après ñaata milliers de personnes ñooy déposer loolu ñaata lay doon ci somme après ñoom ñu bugg ko yóbbu te buñ la mayul duñ la ko rembourser waat. donc est-ce que clandestin bi mën nañ ko xeex. non xam nga clandestin bi moom. ku ko xeex mu jeex mënta nekk lenn doo nga mën a nekk mënoon a mu tax mu dakk bu dee dina dakk fexe ba liggéey loo xam ne la ñuy daw di ko uti foofu dootuñu ko xemem parce que am na fii ba dootuñu am courage dem fenn dañuy jàpp ne au contraire ay nit ñooy jógee feneen di immigrer ci seen réew parce que lay développer réew yooyu fii lay jógee am na fi pourquoi pas ñooñu ñëw di ko ronq di yóbbu say doomu réew yi ko waroon jariñoo duñ ko jariñoo lañ ciy amakus néew gisuñu ko ñu wëlbatiku daw foofu pour uti leneen.
léegi ñi ñuy rapatrier bu ñu bëggut a ñibbisi de gré ou de force bu leen neexee mën nañ fa toog wala dañ leen di indi par force. non loolu moom xëy na ñu spécialisé wu ci domaine boobu. mën nañoo xam lan la ci loi ak yeneen ak convention internationale yi waajal. mais kantaaka nag kenn ku ci ne da nga am àq ak yelleef boo xamante ni nii mbootaayu xeet yi yëpp kuréel dëkk ya fa aju yëpp dañoo am lu ñu sartonte ay convention yoo xam ne da leen a tënk ku ci ne da nga am ay àq ak ay yelleef nit ki bu jaaree ci géej ak lim métti ak lim souffrance bi mu ci dund mais boo koy indi teg ko ci ay conditions wa illaa nga bàyyi ko fa xelam xaw a dal sax donte àndatul ak sagoom 100% xelam xaw a dal mais dëkk bi dafa metti te ñu ci bëri soo waxee ci ndaw ñu li leen génn ci dëkk bi xamal la. tension politique bu metti bi ñuy dund de ak pression bi. xam pression sociale la woon mais bi pression politique bi moo tax ndaw ñu bari daw pour ragal dem kaso.